di ma daggal garambu waaye tise bi ni ma koy solee. waaye bilaay léegi yow dugal loolu dugal nga ko bu déwénee. incha allah waaw. nañ ma daggal garambu bu. d'accord ñu sol ma sol. waaw waaye ñu bàyyi ma nii rek ma këñ rek. day faatu defaat nañ ko ren. waaw comme daaw niñ ko defee woon rek. waaw nga nekk mag di yaay. waaw loolu dëgg matee fépp bu la nekkoon fee ngay toog tegale say tànk lépp la ko fee. loolu dara loolu barki Seydina Muhammad ndax tey jii yàgg nañu xoolee la Fama Seye. ñaan ci yàlla rek barki Seydina sallallahu alayhi wa sallam. sama yaay avant muy ñaan suñu waajur yi dem yàlla yërëm leen te jéggal leen. ñaan ñi ci des yàlla may leen wér. ñaan képp ku fi ñëw yal na la yàlla may wér ba nga ñëw déwén li fi waay mën ren def ko déwén ñi yan nga def lu ko raw. waaw moo tax mi ndemi dooleel mi yan na ko yàlla jàppale Samba Mbaye jàppale ñëpp fi mu wóoram julli rek ndax maa daal suñu gàmm gi neex na ndax bokk ndey bokk mbaay rek dafa neex tawa mbayan moom gis nga léppal ne xale rek mag jeeg ndaw doo xam kenn ak kenn waaw ku def ku defut tamit amu fi dañoo jàpp rek jàppoo yan yaa jàppale mi gën a dëggu waaw bu déwénee ñu amul aaw nañu am aaw ñu amul ñaare am ñaare allahumma amin waaw loolu neex na loolu taala jërëjëf léegi tam bu sanoor sambalaw ba yéem ba ñiig ali guy jooy jolof fii yow mos Tidiane Mbaye Tidiane Mbaye li mu togg naa ko ah waa cordon bleu ah mbay traiteur wala cordon bleu moo ci baax na mbay jox ko ginnaaw léegi baax mbay cordon bleu waaw jërëjëf sama mag ji mbay waaw moom yow buñ la joxee vidéo sax taxul ñu mën laa fay barki Seydina Muhammad pour na Serigne Touba billaahi non barki Cheikh Ibra mooy li ma la wax yow lu ma sañ a def Baye Diack sañ naa la koo def yaay mag di bàyyi di tey démb la boo ko mënee togg nii ba mu neex di ko jox jaam yi même boo gisul vidéo xam nga li nekk ci xol bi barki Seydina Muhammad yow amal jàmm rek yow non barki Seydina Muhammad yéen a ci mën fuuf ngañ yow xam nga bu baax li may wax yow xam nga pas problème Seer li nga sol rafet na de c'est le sopp na bi transport sa waa ji def na mu daan defati rek relevé na niveau bi ci convoi bi ci gàmmu gi bis bu dellu si gën a neex mais bu ñëw gën a neex bu ñëw gën a neex yàlla na ko yàlla defal jàmm bu teng ci biir yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi kii amiin amiin bu teng comme ni daan def rek. waaw ni daan def rek. gàmmu gi moom fii la ñu am quoi Jolof la. dëgg la gaa yaa ngi ñun loolu ñu ñëw nga toog rek. waaw gaa yi waa kër yi rek. Jolof moom léegi nii fii moom sawar nañu fi di fa. waay dëgg la waay. fii daal la ñu am. mu mel ni saa su ne édition bu ne bu ñëwee rek day dàq bi weesu. non loolu bit la fa léegi xam nga li tax mu dàq loolu. waaw léegi booyee ko seere. relève. relève bu ñëw booy jël nañ bii paa ñoom bu neexee booy la booy ñoo doxal ñoo ko defar lépp ñoo géré voilà Pape Sarr ak ay rakam ak ay frères Ablaye Mbaye ñoom gañ yan bas et cetera et cetera. ni nga defoon ak mag ñi quoi comme ni nga defoon ak ñoom El Hadj Pape Mamadou Mbaye ànd ak ñoom moom bañ jël lépp bàyyee la ko. depuis 2003 ba léegi maa ngi yàlla. waaye ñëw fii nii boobu voilà noonu man ne ba ñoom day bay nag bokk ci xam nga di ñëw. léegi nag c'est normal. may ñëw fii boobu ñoom day ci dugg léegi nag dañuy ñëw fii ñoo géré si ndey moo yor budget bi moo yor programme bi. waaw moo yor loolu léegi quoi sama côté moom
jox naa ko ndey à partir de maintenant moom. PDG. waaw ndey moo yor loolu. kon PDG laa koy woowee. waaw moom moo yor loolu. waaw moom mooy bañ nag waaye man xam naa ni kilifa du tuut. bu déwénee dama sama su ma ñëwee. damay ànd daam mëne bu déwénee daam lay ànd dem feneen. incha allah daal loolu lay def. waaw déggal loolu. Mr Guillaume mais Guillaume korog bañ ma yóbboo aéroport. wéetalu ma la loolu. non wéetalu ma loolu. lu neex DG. billaay lu neex a neex mais lii yëpp sant la rek. parce que si suba ànd nañ def tour dégg témoignage yi ñu xool ni infusion bi nga nekk di jox ndaw yi pour lii ëllëg ñu wan gëm leen ni ñoom ñoo ko war a gérer. da nga si njëkk comme ni nga ko defee woon ak mag ñi rek noonu nga ko defee. loolu laa bëggoon dama bëggoon ñoom ñu xam affaire bi quoi xam valeur affaire bi parce que boo ñëwee Jolof rek di dem doo xam valeur bi. dëgg la mais bii pas dama leen jox affaire bi mais gis nañ ne affaire bi dañ sa sonn. dañ sa sonn 100% pour mu jàkk voilà boo xoolee oto yi ni ñu taxawee fii rek. moom Jolof moom. voilà suñu yëf la daal. ndeysaan. yàlla na yàlla defal jàmm. jeex na ba déwén ba déwén incha allah foofu laa koy jaarale ci kun moom mi nga xamante ni moo yeyoo defar yàlla mi nga xamante ni ku mu defar nga defaru ku mu defarul fii abat doo defaru kon yàlla nañu yàlla defar. tey jii bu nekkoon benn message booy tegal ndaw ñi bu tegoon benn message boo xamante ni nii adduna yëpp a ngi lay déglu daam ñun la jox ko ndaw bii nga xamante ni nii dem na ba découragé si laay fam wala dem na ba nga xamante ni yaakaar na ni kun amatul ba tey ci kun ban kàddu lay doon daam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di tàmbalee ci nuyoo bi sunu président Maodo di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér di ko ñaanal waa sopp na bi yëpp di ko ñaanal sama xarit bu baax bi di ko ñaanal sama xarit bu baax bi di ko ñaanal sama rakk yi yëpp di wax ni àdduna amul découragé ndax yàlla dafay wax ci alquran yi laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia yàlla nee na bul dem ba naagu mbukk ci jëf jooy jëf ci lu bon ba jàpp ni yàlla du la jégalati loolu amul fenn moo tax nit loo mën a nekk ci lu bon jàppal ni bis dana dikk nga génn ci loolu ci kaw nga nangu dogalub yàlla nangu dogal jël na cëru bañ ni ko olof yi waxee nit loo mën a nekk ci àdduna moo xam lu bon yow jàppal ni bis dana dikk yàlla génn la ci loolu teg la ci siraatal mustaqim bëri na Seydina Omar ku ne jàng na histoire am ci diine mais gis nga fi ñu ko boole bokk na ci fukk yi dugg àjjana loolu nag liggéey ko may moo tax ndaw du découragé ci àdduna yàlla mi la bind découragé wul kon yow mii ndaw toll ci buntub àdduna nekk ci àdduna bul mus a découragé jàppal ni heure boo xëy rek dafa war a baax. Guillaume yaa ko dégg ba tey ci kun Gamou Jolof édition 2026 nga def ko ni nga ko daan defee ak sa wëllëre ba. waaw Baye Abdou Baye Mamadou Mbaye bu baax mi jaarale la ko sama xarit mag ju baax ji. nee na kii mooy sa buntu ci mbayeen. kii ku mu nekk sa buntu boo duggee da ngay dugg toog. te ba nga duggee ba tey macha allah da nga toog. Gamou Jolof édition 2026 Maodo Mbaye mu baax mi bu groupe SNT def na mu daan def. waaw comme d'habitude rek. xam nga kii moom yàlla daa dogal leen bañ juddoo ba tey ñooy ànd leen moo ñu tàqale dem daara te bi ma jugee daara ñëwaat dañoo gën a fedd li lool. sama soxna bu ma koy ñaan moom mooy dem moom mooy première kii dem xamal tax wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula kóllëre dafa baax ci dëgg la képp ku dul sàmm kóllëre jàppal ne sunu borom yàlla wàcc na la ci daraja gi gën a suufe ci suuf moo tax kóllëre dañ koy sàmm seen ànd bii nag ñu ànd mbayeen ca mag ña la woon lañ wax fee rek mag ñee ko sos xale yi nekk ca di ko def ba yéen ñi tey jii ngeen jël relevé bi ñun ñu ànd ko yéen di ñëw di gàmmu si di jàng alxuraan di ñaanal mag ñi te loolooy gàmm jàng alxuraan waxtaan ci yonent bi fàttaliku liggéeyu mag ñi loolooy gàmm la ci des ay berne la te berne àjjana la njëkk yàllaa njëkk indi berne dëgg la berne yi fii amul berne fii ay musa fi ne boo duggee àjjana ci ngay xam ni yàllaa ko teree neex naaway baax moo koy tere baax mooy bañ waay daam waay saa su ne buñ gisantee rek nga bégal ma saa su ne buñ ñëwee rek léegi daal sant yàlla di ñaan sunu waa ji daal yal na ko yàlla defal fan gudd surtout loolu may ko wér surtout loolu yéen ñëpp yàlla defal leen faru gudd may leen wér yow ñu dem ba lay dégg ci télé yu mag yi nga nekk fa ponkal te yàlla dana ko def parce que jaxase naa la ak kun fay kun incha allah dana am bu soobee yàlla góorgóorlu teg saak bi nga wax teg lépp dana baax incha allah aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li walidaykum wa li sa'iril muslimin asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw Bas. mais est-ce que xam nga ni li nga gàmmu ci ren nii. waaw daaw laa ko ñaan. moo tax it ñaan bi dal na. barki Seydina Mouhamed chef de convoi. waaw kon bàyyi ma dugg ba ci biir rek gérer affaire yi. gérer affaire yi kon ñu dem dara si ñu continuer. d'accord.